waaw mu nekk la gën a fas yéene gars yi amati nañ mbégte bu baax tey taxaw seetlu bi la nag mooy gis nañ ni Sénégal léegi moom suba la ñuy àtte ñii suba la ñuy tiit ñii suba la ñuy defee ñii retour à parquet lu ne ngay dégg parce que nag dañoo boole suñu doole joxoon nit kooku dinañ jaay doole ndax lan ko ànd ak benn nit rek ñu xoñañal la fagaagal la Sénégal ngay gis koo xam ne si sax day defar ko na oto ñu fekk fa tëj koo xam ne day dem génn dem marché mu toog bu dëkk la wax benn tur ñu fekk fa jàpp yóbbu lenn moom mujj gi day doon acharnement boo xam ne si lenn rek moo ko mën a kii il faut ñu résister résistance mën na ñàkk taxaw xeexal suñu réew pour am lu ñu bëgg ndax ëllëg yi ne nag ku nekk sa bopp ngay xeexal donte kuur yàlla moo koy joxe waaye yàlla si boppam mooy tege bëñ bi metti mooy tege feebar te bu la ko tegee da ngay dem hôpital kon yàlla bu la taxee nguur goo xam ne si nguur ki ko yor mi ngi mel ni firaaw na ñu fa ngeen di mel ni ay Muusaa taxaw ci wetam jàmmaarloo ko boo jàmmaarloo moom ëllëg say njaboot bu ñëwee wala nga ëllëg nga dem ca korom borom jàll ak ki nga faloon diggante moom noo ko doxale kon nag kii nii il faut ñu taxaw pour mën a résister jàkkaarloo ko it mën a taxaw